الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على نعمة الإسلام، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين إمام المتقين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ني مولم بوك ييب دي لين زيار بوك أهل السنة والجماعة دي ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu boole ñu defal tawfiq boole ñu defal jàmm. réew mi di Sénégal nag ñu baree bari jamono ji ñu toll ñu ngi dox ci yoonu fetteerlu di réyréylu ak di tiitaru di yàllaal seeni baay ak seeni maam ak seeni sëriñ. lenn la ña ngi koy teg ca seen mbindi sëriñ ya, waaye lenn la ña ngi koy teg ca ak réyréylu akuk fetteerlu akuk ñàkk xam bum ci mën a doon baaxut. suñu delluwaatee ci alquran subhanahu wa taala moom borom bi daf ñoo wax ni wala tad'u ma'a allahi ilahan axar la ilaha illa huwa kullu shay'in halikun illa wajhah lahu alxukmu wa ilayhi turja'un. loolu daanaka mën nañ cee tënk waxtaan wi ndax suñ borom subhanahu wa taala ci alquranul karim jox nañu lenn ci ay melokaanam, wax nañu lu leer ci boppam loo xam ne am lënt amu ci. kon képp koo dégg muy jaawale sunu boroom ci ñaar rek lay mën a taxaw, mu taxaw ci ñàkk a xam wala mu taxaw ci ak réeréelu fetteerlu. bu dee gaa yi nag lu mel ni vidéo bii nga xam ne indi nañ ko ak yoon wii mu ne ak ñim ko bokkal, ñoom doxuñu ci ak réer waaye ci ak fetteerlu la ñuy dox ak taylu akuk maa tey. ndax ñaari mbir dafa am ñi nga xam dañoo réer, nga xam ne ñoom dañoo réer xamunu gindikooguñ, amaane seeni xol ay leera nga ca waaye nag dañoo yewwoogul xamaguñ diine ji. ñooñu duñ yam atte ak ñi nga xam ne dañoo rëy dañoo fetteerlu nga xam ne dañoo wàcc yoon wi, ñooñu duñ yam atte. moo tax ku mel ni iblis allahin keroog ba suñ borom tabaaraka wa taala joxee ndigal ci ñu sujootal aadama, malaaka yépp sujoot moom sujootul ndax jinne la. ba mu lànkalee yàlla suñ borom tabaaraka wa taala da koo woo ci yërmande. lan mooy woo ci yërmande? mooy da koo laaj, waaw, maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yaday. lan moo la dal? waaw, lu la dal lu ne ci yow, lan mooy sa mbir? lu tax sujootaloo waa ji? lu la dal ba sujootaloo kii nga xam ne maa ko bind ci samay loxo? mu daal di fay nekk nag di réyréylu, waaw, naan ko ana xayru minhu, maa ko gën. xalaqtani min naar, yaa ngi ma bind ci sawara, wa xalaqtahu min tiin, moom yaa ngi ko bind ci ban. waaw, mu réyréylu. gis nga ko, maanaam suñ borom tabaaraka wa taala moo ko sant mu bañ. waaw, ba mu réyréyloo ba pare nag taxaw ni day jéem a expliquer nag naan ana xayru minhu, maa ko gën. te borom bi ba iblis bañee mënoon na koo daal di alak ci tàng-tàng bi, waaye da koo may sansam daal ni ko maa manaaka, daal di koy posé waat question, lu la dal, lu la tee sujjóot? mu daal di joxe ay raison am nag nekk fa naan ko ana xayru minhu, joxe xibaar, fausse xibaar. kan moo ko wax ni ko moom moo gën aadama? ana xayru minhu, maa ko gën. ku la ko wax? kan moo ko wax? moom iblis kan moo ko xamal ni ko moom moo gën aadama ba muy joxe ay xibaar di joxe fausse information di ñoddi ak ngëneel ak beneen jaam bu bees ci kanamam. suñ borom tabaaraka wa taala nag ba mu xamee ni kii nag féeteerlu na, doonte xam na ko lu jiitu waaye xikmaam la ci loolu ngir yay ko, mu daal di ko nag faxruj minha fa innaka rajim. waaw, gannaaw réyréylu nga, féeteerlu nga, génnal ci sama yërmande, yow jam nañ la bis ni ki tey. loolu nag ragal naa mu dal ñu bari, yàlla nu yàlla yërëm. Sénégal ñu bari tey dañoo féeteerlu. suñ borom tabaaraka wa taala mi ngi ñuy tere
ñuy jaamu keneen ku dul yàlla wala ñuy jaamu yàlla di ko boole keneen loolu sun borom tabaraka wa taala mi ngi ñu koy tere jamono bu ne sun borom subhanahu wa taala mi ngi ñuy soññi lool ci tawxid wallahi ci ñu wéetal ko li nga xam ni moom rek moo ko jagoo man ko ñu wéetale ko loola ci lu mën a doon nag wéetal ko ci jëmmam xam ne niroowut ak kenn ci jëmm wéetal ko ci ay melokaanam xam ne niroowut ak kenn ci ay melokaan wéetal ko ci ay waxam xam ne niroowut ak kenn ci ay wax wéetal ko ci ay jëfam xam ne niroowut ak kenn ci ay jëf ñeent yi dañ cee war a wéetal borom bi tabaraka wa taala ba mu mat sëkk wéetal ko ci jëmm ji wéetal ko ci jëfam wéetal ko ci melokaanam wéetal ko ci ay waxam léegi nag ñu xool Sénégal tey ndax loolu am na fi ay nit ñoo xam ne ñu ngi koy def wala déet bu fekkente ni waa ji ne ci vidéo bii di rëy-rëylu di tiitaru di jàng ay bayit di wax ne sëriñam moo bind ni yàlla ci boppam moo ko may jëmmam la hawla wala quwwata illa billah di wax ne sëriñam moo wax ne ku gis yàlla ku ko gis moom yàlla ci boppam nga gis lim jubloo wax moom mi mooy jéema yàllaal sëriñam c'est que nag dafa am ci ñoom ñoo xam ne dañ koy yàllaal directement nit ñi dégg am ñoo xam ne dañ koy yàllaal indirectement waaye ca waxin wa boo comprendre ay wax te xam fan jëm ñoom da nga xam ni ñoom dañuy yàllaal seen waa ji kii lii mu jàng fii ak ñi mu ko firee ak manière yi mu ci joxe yépp lam jublu dëgg-dëgg rek mooy bëgg ñoo gëmloo ni seen waa ji moom yàlla la moo tax muy jéem a gëmal ni yàlla moo jël jëmmam may ko seen waa ji ba képp ku ko gis maanaam yàlla nga gis la hawla wala quwwata illa billah la ilaha illa allah allahu akbar kon jafe-jafe bii nga xam ne mi ngi ci société bi ay nit gëm ko nga xam ne bu ñu waxee loo xam ni day doyadal yàlla wala ñu jël ay melokaanu yàlla jox ko nit wala ñu jël jëmmi yàlla ja bëgg kaa jox nit wala ñu ni nit sax yàlla la faf li waroon a xew maanaam li naturel woon war a am nga xam ne mooy li logique mooy doomu aadama yi dañoo waroon a àndandoo tiit jooy dal di buur wuti waajooja daal di koy tuubloo ni ko dellul gannaaw loolu mooy li naturel woon moo war a am waaye léegi loolu amatul da ngay gis lu mat ay junniy sénégalais ñu toog ay góor ak jigéen ay mag ak ndaw ñu toog benn waaye nekk ci seen digg di bokkaale yàlla ba pare di leen bokkaale loo yàlla ñoom ca seen wàllu bopp ñuy kontaan ca bokkaale googa di daanoo ko yuuxoo ko xalangoo ko bërëngo lii mooy li am ci société bi tey moo tax situation bu metti bii ñu nekkee jafe-jafe yii nga xam ni sénégalais yaa ngi ci ak réer am problème mu tawxiid di jaawale yàlla ak mbindéef ñii teg ko ci ñàkk xam ñii teg ko ci xam ba pare di rëy rëylu di tiitaru situation bi ki ko fi créé maanaam yoon wii ki ko fi créé nga xam ni moom moo tax jafe-jafe bu mel nii am ci réew mi nga xam ne ci aw yoonam la ñu jaar di profitoo ci am ay waxam ay mbindam di wax am na problème bu rëy ci kanamu borom bi tabaraka wa taala situation bi ki ko fi créé am na problème bu rëy ci kanamu yàlla subhanahu wa taala ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ñoo wax ni képp koo xam ni sos nga fi am mbir mooma ay nit ñëw réer ca lu tol ni lañu réer seeni bàkkaar lu tol ni lañu réer ñoom da nga ko am ci ay bàkkaar te du yàq ci seeni bàkkaar dara
moo tax ku comprendre dëgg-dëgg l'islam comprendre waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga xam ne waa biddaa ña nekk ca njobbaxtalu biddaaya sos fi ay biddaa ba biddaa yi tasaaroo tey sénégalais yi di ci réer ay famille di ci réer di dugg ci ay dimension yi gën a xóot ci mbon ca njobbaxtalu bokkaale tey da ngay gis sénégalais yi ne fa xoolal ma waa ji li mu wax maanaam nga xam ne àgg na au sommet moom njobbaxtalu bokkaale yegg na fa lu ko yóbbe benn waay bu fi ñëwoon dëgër fit xotti fi aw yoon di bind ay bind di bàkku di rëy rëylu ba tey sénégalais yi tey egg ci njobbaxtanu mbon foo xam ne ci ak bokkaale lépp ci ay waxam lañ koy jëlee di ci basé wu di ci rëy rëylu di ci tiitaru te buñ waxee ba yeggal jàng aw bayit teg te xamuñu ni bayit du aw lay ci diine ci wax ba yeggal jàngu bayit teg maanaam bayit ci boppam du aw lay ci diine ji loolu ba tey comprendre guñ ko diine ji li ci aw lay mooy alquran sunna waxi yàlla waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam ne borom xam-xam yi dañ cee def ijma dëppoo ci te borom xam-xam yi duñ dëppoo ci ak réer naka noonu mbokk yi sun borom tabaaraka wa taala mi ngi ñuy soññi di ñu xamal waaye di ñu moytandikuloo di ñu tere yi tamit nag borom bi nee na wala tad'u maa allahi ilahan axar bu leen jaamu yàlla ànd koog jeneen yàlla ndax jeneen yàlla amul bu leen jaamu yàlla di ko wutal moroom ndax yàlla amul moroom bu leen wutal yàlla moroom ndax yàlla amul moroom bu leen jaamu yàlla mukk di ko boole keneen ndax yàlla subhanahu wa taala amul moroom amul dendandoo amul yemukaay yàlla niroowut ak kenn ci jëmm niroowut ak kenn ci ay jëf niroowut ak kenn ci ay wax niroowut ak kenn ci ay melokaan jëmmam jë amul lenn lu niroog moom laysa ka mislihi shay'un loolu ay waxam la niroowut ak lenn niroowut ak moom kon da nga ko war a wéetal ci jëmmu gëm ni yàlla tabaraka wa taala tey bu fekkonte ni dalaa wan boppam nga gis jëmmam da nga xam ni jëmm jii ma gis niroowut ak jeneen jëmm sun borom tabaraka wa taala ndéem mënoo gis jëmmam nga xool ay melokaanam nga xam ne melokaan yi nga xam ne moom moo ko amee ci kàttanam ci xam-xamam ci man-manam ci sañ-sañam ci lewetam yooyu yëpp ay xeetu melokaan la yoo xam ne nga xam ko ci wërsëgal gu muy wërsëgal ci dundal gu muy dundal ci rey gu muy rey ci bind gum bind ci yërmande gum yërëm jaam ñi ci jéggale gu muy jéggale ci wax jum wax melokaan yooyu yëpp nga xool ko dajale ko càmbar ko ci ni mu mate ndax borom bi melokaanam dafa tolloo ak màggaayam nga xam ne ay melokaanam niroowu ci kenn yamu ci kenn xoolal borom bi tabaaraka wa taala rek ni mu foore melokaan yu yërmandeem yi xoolal ni mu yërëme jaam ñi saa yu xëyee tàllal jant bi saa yu xëyee jox ndigal ngelaw li mu ñëw ngay noyyi gratuitement xoolal ni mu bindee doomu aadama yi sun borom tabaaraka wa taala xoolal ni mu bindee xayawaan yi xoolal ni mu bindee ñanaaw yi xoolal ni mu bindee garab yi xoolal asamaan si ni mu ko bindee xoolal suuf si xoolal ni mu bindee géej gi xoolal ni mu organiser àdduna bi lenn lu ci nekk ak palaasam xoolal sa jëmmi bopp ji wa fi anfusikum afala tubsirun xoolal sa jëmmi bopp jëru ngay sori xoolal yàlla ni mu la programmé may lay bët gratuit nga ciy gis xoolal yàlla xel mi la may xel mi nga xam ne mën ngaa gis benn waay boo xam ne da ngeen di dund ngeen demaat ñaar fukki at nga koy gisaat nga koy doog a gisaat te boo ko gisaatee xel mi dem liir page ya nga xam ni moom ngeen doon waxtaan yéen ñaar automatiquement xel mi jox la tur wi jox la fa ngeen daan gisante jox la ba jox la sax place yi ngeen daan toog automatiquement boo ko gisee rek bët yi dana sànni xel mi dem automatiquement indi waa jooju la ngeen daan dudd tegalaat la ko nga di ko liir nii xoolal lool
xoolal sa biir bi loo ci dugal yàlla reesal ko jox ko ndigal mu reesal xoolal taat wi yàlla di ko jox ndigal muy génne li nga xam ne mooy li yàqu xoolal sa tànk yi nga xam ne mën ngaa dox lu ma 10 kilomètres tànk yi di tàllalu di banku lu la neex nga def ko di ko chargé muy am doole di la doxal say soxla xoolal sa loxo yi nga xam ne ab immeuble mën nga ko cee tabax lu ne nga mën ko cee def xoolal sa làmmiñ wi nga ciy wax di ci làkk ay langage yoo xam ne bokkuñu man ngay làkk wolof mbaa ngay làkk arab wala làkk séeréer wala joola wala bambara wala ila axiri mboolem xeetu làkk yi yu baree baree bari doomu aadama yi mën nañ koo dajale ci wenn làmmiñ di ko làkk xoolal sa bakkan bii saa borom yàlla xéewale la ko mu ciy jaarale ngelaw ngay noyyi waaye mu dëggal la ci aw xet nga xam ne lépp lu neex da nga koy xeeñtu waaye lépp lu bon lu lay déranger da nga koy xeeñtu mën a sori foofu xoolal sa nopp yi borom bi defal la ci ak dégg ngay dégg gratuite buñ waxee nga mën a dégg wax ji nopp yi mën koo segg jox ko xel mi liir ko xam lan la ñuy wax bu dee wolof la mu mën a tontu wolof bu dee arab la mu mën a tontu arab mbokk yi xéewal gii saa borom yàlla jox la ko kenn fekku ko ci mu lay màggal ngay màgg te yëgoo ni yaa ngi màgg saa borom yàlla di la rof kàttan may la kàttanuk sëy ngay sëy di ami doom xool xéewal googu ba pare nag saa borom yàlla di la protéger ndax adduna bi am na fi matière yu fi nekk yoo xam ne bu fekkonte ni saa borom yàlla protéger wu la matière yooyu mën nañ laa yàq am na ay matières yu dox ci jaww ji yoo xam ne bu la saa borom yàlla protéger wul woon boo dajeeg matières yooyu buñ laalee saw yaram mën naa yàqu fi mu toll nii am na ay mbindeefi yàlla yu dox ci kaw suuf si yoo xam ne bu la saa borom yàlla protéger wul woon bu la bàyyeeg ñoom buñ la màttee da ngay faatu wala buñ laalee sa yaram day yàqu day ami góom yooyu yëpp saa borom yàlla protéger la sa digganteeg ñoom te yow doo leen gis de léeg-léeg amaana man ngaa dox ba dëgg leen sax am na ndunda di dund ci biir suuf si yoo xam ne bu ñu génnoon dugg ci sa biir yaram wi duñ ci am 10 minutes te yàqu ñu sa yaram wi yooyu yëpp saa borom yàlla protéger la ci ñoom dox sa digganteeg ñoom ngay dox ci àdduna bi di dem fu la neex léeg-léeg sax nga naaw ci avion yi naaw ba ci jaww ji yooyu yëpp di ay xéewali yàlla yoo xam ne saa borom yàlla kenn fekku ko ci moom moo ko organiser boppam ci xam-xamam ak ci sañ-sañam ak ci man-manam ak ci kàttanam ak yërmandeem kenn ku ci nekk mu di la wërsëgal ca nam ko soobe te kenn du ko ci fekk di la dundal saa yu sa óoru faatu jotee mu rey la ku mel noonu tey ci Sénégal ngay fekk ay nit ñu toog di féttéerloo ko rëy rëylu ak a tiitaru ci seenug doye di jéem a yàllaal ay jaam ni ñoom ñoo xam ne bu yàggul dara amuñu woon yàlla amal leen ñu dund diir bu gàtt faatu génn nañ ci àdduna jeex nañ ña nga ca bàmmeel ya tëdd daan lekk ka naan ka dem ca wanag waa ka séye ka xalangoo ka nelaw ka feebar ka yuuta ka jaaxlee ka nekk ci ay fitna seen dara matul woon ba ñuy faatu bàyyi nañ ay mébét di ay jaam yu doye di ñuy jël tey li gën a fort muy yàlla di kilifa gu mag gi ñu koy jël di ko jox gaa yooyu di jël nguuram gi di leen jox ba léegi sax di osé di jël jëmmam ji di leen jox wal iyaazu billah mbokk yi suñ borom tabaraka wa taala nee nañu laa ilaha illa huwa amul benn buur buñ war a jaamu ci dëgg burul yàlla moo tax bu ngeen seetante la alxuraan jànkate alxuraan yi huwa allazi joo gis la ca topp nit mënu ko waaw na jànkate alxuraan yi seetante loolu huwa allazi joo gis ci alxuraan la ca topp doomu aadama mënu ko yàllaa ko mën huwa allazi laa wax joo gis ci alxuraan
bopp baat huwa allazi joo gis ci alquran mu départ la ca topp ca huwa allazi ja nit mënu ko huwa allazi joo gis yàlla lay déclaré kon nag nañ delloo si suñ xel te wattandiku rëy rëylu gi wattandiku tiitaru gi wattandiku féttéerlu gi ëpp na rëy rëylu gi ëpp na Sénégal liñ fiy wax yàlla ci lu ñaaw dafa ëpp waaye li tax ña koy wax yàlla ñañ koy waxal ñooña duñ ca tiit mooy yoonu biddaa biñ topp ndax biddaa day rey ab xol biddaa day tax doomu aadama bi xolam dee nit ki su nekkee ci ay biddaa day dem ba mën naa génn ci lislaam te du ko yëg moo tax boo xoolee waa ji di wax nii ak yoon wi mu ne soo leen settantalee ak seeni mbir da ngay gis ni dañoo wuute nu ñuy weddee yàlla waaye mbooleem ponki lislaam yi weddi nañ ko ba yàlla ci boppam sax dañ koo weddi ñoom luñ ci jublu maanaam lu leen yóbbee loolu mooy yoonu biddaa biñ ne boo demee ci yoon wi tey am na ci ñoo xam ne kilifa gi ci boppam la ñuy yàllaal maanaam góor gi lañ naan moom yàlla la faf benn yoon am na ci ñoo xam ne dañ naan moo bind yàlla am na ci ñoo xam ne dañ naan moo bind asamaan si moo bind suuf si am na ci ñoo xam ne dañ naan kenn xamut lu mu doon am na ci ñoo xam ne dañ naan yàllaa ko may lépp ba faf mu doon yàlla am na ci ñoo xam ne dañ naan du nit am na ci ñoo xam ne dañ naan du dee ila axiri kenn ku nekk ak la ngay wax te bokkuñu nuñ koy waxe bokkuñu fuñ koy waxe boo ñëwee ci nga xam ne ahkaam yi xew atte yi am na ñoo xam ne dañoo weddi julli weddi woor weddi azaka weddi dem màkk am ñoo xam dañ koo weddi nii de weddi complètement gëmuñu ko ñoom duñ ko def ba pare dañ koo weddi am na ci seen biir ñoo xam ne it weddi wuñ ko maanaam gëm nañ ni julli yàllaa ko santaane waaye duñ ko def dañoo gëm ni yàlla moo leen ko teggil moo ko teggil kañ àndal da ngay dégg ñu la diw sàngam yàllaa ko woo ba mu wuyu ko mu ne ko boo julleet amee lu ma la boru julli yaa ko àndal ñooñu gëm nañ ni julli baax na gëm nañ ko gëm nañ ni koor baax na gëm nañ ko ndax dañuy sonn lool ci di togg di joxe waaye duñ julli duñ woor loolu beneen xeetu pas-pas la bu nekk ci seen biir frontières yi yàlla yii lu mel ni yem ci ñeenti soxna lu mel ni bañ a naan sàngara lu mel ni bañ a lekk alali jàmbur boo demee ci seen biir am na ñoo xam ne dañoo gëm ni dañ leen a mbaay yàllaal ñoom ay soxna amuñu ci limite fu ci seen kàttan yem rek fa lañ cay yem moo tax nga ciy gis ku yor fanweeri jabar wala ñaar fukki jabar wala fukki jabar ak juróom am na sax ñu ëppal ci ñoom fanweeri jabar waxuma nag ñafaatu ñiy dund tey jii laa wax ñafaatu moom la ñuy def nañ ko yàlla féetewoo seeni mbir waaye ñii di dund nii tey Sénégal tey 2021 am na fi ñu yor fanweeri jabar fii di dund te ay sëriñ lañ kat ñuy jébbuli ci ñoom am na ci ñoo xam ne ci ñoom dañuy naan sàngara boo leen waxee ñu ni ñoom bàkkaar du leen taq parce que ki ñu àndal ku ànd ak moom bàkkaar du la taq wala ki ñu àndal ñoom da leen a mbaay yàllaal maanaam mbaay yàlla mooy maanaam ñu booyal la nga xam ne loo defateet duñ la bindal bàkkaar loolooy mbaay yàlla ci ñoom mën nañoo lekk alali jàmbur saa yu leen neexee looloo tax ngay gis ñuy nangu seen alali taalibe wala ñuy nangu seen jabari taalibe wala ab taalibe yor alalam ñu jël alal ja ni ko yàq alal ji yëpp maa leen moom situation yu mel nii boo demee ci seen yoon yi da ngay ko cay fekk mu fees fa dell ak yeneen yu gën a yéeme yoo xam ne bu ko nit waxoon sax te tegoo ci sa bët man nga koo wetti da ngay jàpp ni lii du dëgg wala yaadu billah loolu lan moo ko waral mooy yoonu biddaa wi nga xam ne dañ cee ne lànk bañ a topp sunna
lànk googu ñu lànk bañ a topp sunna moo tax seytaane am ci ñoom accès di leen sotti xalaat yu bon yi nga xam ne ku ca aw laa sakka ni boo ko tuubul ba faatu sawara dong nga la yey yàlla nañ ci yàlla musal ndax yàlla li mu wax du rek moo tax borom bi tabaraka wa taala wax nañu ni ñu kullu shay'in haalikun illa wajha nañ xam ni lépp lu mën a doon bàyyiwul dara loolee day luy jeex la luy alku la lu am ab dat la boo xam ne bu jotee mu jóge fi ba mu des jëmmam ca ba mu des jëmmam ca lahu alxukmu wa ilayhi turjaun borom bi tabaraka wa taala ñeel na ko mbir ye moo koy atte lahu alxukm mooy attekat bi mooy kiy atte mbir yépp te mooy ki nga xam ni mbir yi ci moom lay dellu siwaat ñun ñëpp dañuy dellu ci yàlla yàlla mooy kiy mujje mbir yi mooy kiy dajale ñëpp daal di ñuy àtte lii lu jar a bàyyi xel la kon mbokk yi sun borom subhanahu wa taala xamal nañu ni ñu kullu nafsin dhaiqatu lmawt thumma ilayna turjaun kooku ma nga ca suratul ankabut borom bi tabaraka wa taala dellu nañu xamalaan ni ñu kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram mbokk yi lu mën a doon luy exister nga xam ko ak nga ñàkk koo xam bis dana jot mu jóge fi kay des mooy borom bi tabaraka wa taala kooku mooy boromu màgg mooy boromu tedd nga kooku mooy des bépp bakkan bu mën a doon dana faatu muy bakkanub nit muy bakkanub jinne bakkan bu mën a doon dana faatu nga xam ko ak nga ñàkk koo xam topp nag suñ borom tabaraka wa taala dikkeeñu maanaam ñu dikkal ko mu jox ñu ndigal ñu ñëw dellu siwaat ci moom mu daal di ñuy àtte kenn ku ci nekk la nga yeyoo mu jox la ko gannaaw ba diine ji leeree kenn ku ne jëlal say responsabilité gannaaw ba diine ji leeree sunna leer naññi kenn ku ne jëlal say responsabilité te jaamu yàlla ci lim wàcce ci yow muy alquran ak sunna te wattandiku gaay biddaa yii ak féttéerlu gii nga xam ne ñu ngi koy féttéerlu ci waxtu wu ne ngir bëgg a dund ci kaw nit ñi te fas yéene wu ñoo sonn sun borom tabaraka wa taala day wax naag ñun ci alquran wax ju leer nañ ñi képp koo xam ne sàggane nga wax jooja wan ko ginnaaw féttéerlu rëy-rëylu soo dekkee day da nga am lu la naqari lool te doo gis ku la mën a dimbali ndax yowmal qiyaam kenn du fa tal kenn sa baay du la fa tal sa yaay ji la gënoon a bëgg jur la nampal la ba nga fer daan la dimbali di la sangaka raxasaka fomp boo feebaree sax du tala lekk du la tal sa soxna si nga gënoon a bëgg ànd ak moom ci ab lal di am ak moom ay doom ngeen bëggante lu la naqari ko lu la xusi mu taxaw di la protéger di la défendre sa soxna soosa du la tal yowmal qiyaam doo ko tal say doom nga xam ne yow la ñuy gën a bëgg buñ la séenee daw gatandu la di la tiitaroo sa doom yooyu duñ la tal yowmal qiyaam dañ lay daw nga leen di daw say xarit di la daw nga leen di daw soo dekkee da ngay wéet wallahi alazim képp ku dekk yowmal qiyaam da ngay wéet wa kulluhum aatihi yowma alqiyamati farda kenn ku nekk ci ñun booy ñëw yowmal qiyaam sa kenn bopp ngay doon sa bagaasi bopp yaa koy téel sa bopp sa baay du la ko téel sa yaay du la ko téel say téere ci say loxo lañ koy teg nga téye ko sa téere yaa koy jàngal sa bopp kenn du la ko jàngal iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba li waxi borom asamaan ak suuf la du waxi nit kenn ku ci nekk yaay jàngal sa bopp wa kulla insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqih
loolu waxi yàlla du waxi nit kenn ku ci nekk ci ñun say téere dinañ la ko jox nga téye ko ñu gàcc ko ci sa doq nga jël ko ku yebu waaj laa wax te moytu gaa yi biddaa yii fetteer lu géeg rëy lu gii ñu nekk ci réew mi ku leen moytuwul di nga perte adduna di nga perte àllaaxira yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala musal gaa yi ñu fi kappal yépp bay jël jëmmi yàlla ji di leen jox bay yegg ak ñun ci naan ñu ku leen gis yàlla nga gis suñuy dekk duñ sol tubay duñ sol yére seeni téere yàlla da leen koy jox ñu téye taxaw ci sàppe si duñ ñimee ŋaaŋ duñ ñimee sëqat duñ ñimee seqi ab tànk teg ko ca morom ji seen bopp lañuy tal seen bopp leeni doy sëkk ku leen jub dañuy daw yawma yafirru al mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi wax ji nag kenn génnu ci ñu tëdd ca Bawal ak ñu tëdd ca Kajoor a ci yem maa ñu tëdd ca Saalum kenn génnu ci kuñ fii réyal ba naan moom jaam ñeeg moom asamaan seeg moo ñu bind ak amul moroom ak yàlla jox na ko nguuram geeg yàlla da ko may jëmmam ak ku ko gis yàlla nga gis ak ñoom ñëpp a ci yem ku ciy dekki tubay doo ko sol bu la say doom jubee da nga leen di daw bu la say soxna jubee da nga leen di daw waxuma la ak ay taalibi yawma yafirru al-mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi loolu waxi borom asamaan ak suuf la du waxi nit bisa ngi ñëw boo xam ne xarit dana daw xaritam àndandoo di daw kam daan àndal nit ñi dawante papa di daw doom doom di daw papa yaay di daw doom doom di daw yaay ñépp ci boppam dañuy dawante wa ummihi wa abihi la yàlla wax doom ak yaay dañuy dawante doom ak baay dañuy dawante bis boo xam ne nag sa doom da lay daw ngay daw sa doom ndax di nga tali taalibe nañu waxante dëgg ndax sa doom moo gën a fort ci yow sa taalibe doom ji nga jur moo gën a fort ci yow taalibe ndax am na taalibe yoo xam ne yow xamoo ni yàlla bind na ñu mel ni ñoom mais say doom xam nga leen yaa leen jur say doomi bopp yi nga jur ñu jóge ci sa ndigg nga jur leen ngénte leen yar leen ñuy say dogit bokk ci sa deret yawmal qiyaam boo leen gisee da ngay daw ñoom it dañuy daw say soxna di la daw nga leen di daw kon foofa taalibe amu fa place taalibe yi delloo si leen seeni xel te jaamu ji yàlla mi leen bind sàkk leen moom leen képp ku ci war a faatu yàllaay joxe ndigal malakal mawti ñëw rocc sag ru te sab sëriñ du ci man dara buñ lay rob ca bàmmeel ya sab sëriñ du ko yëg mbaa bu ko yëgee tus la ci dul man bu malakal mawti roccee sag ru ba Munkar ak Nakiir ñëw di la laaj buñ lay laaj say sëriñ duñ ko yëg te yawmal qiyaam boo dekkee doo sol tubéy doo sol yére yàgg sab sëriñ ay yem ci sàppe si du sol tubéy du sol yére fii nag bu leen neexee soli garaam mbubb di yàllaal seen bopp mbaa ñu leen di yàllaal ñu cay noppi waaye yawmal qiyaam sëriñ ba nga sukkoon jébbulu ci moom yaag moom ay yem ci sàppe si taxaw du sol tubéy doo sol tubéy du sol yére doo sol yére ñu jox ko sa téere ñu jox la sa téere nga téye ñu jox ko téere mu téye moo tax yàlla rek ay buur bala ñoo xam ni yàlla rek mooy buur yawmal qiyaam taxaw sëriñ ba nga gënoon a réel ci kaw suuf ba jàpp ni moom àdduna bi tubéy du ko sol yow mi ko doon réel it doo sol tubéy nga taxaw mu taxaw nga jub ko mu daw kon nañ delloo si xel yi te ragal yàlla subhanahu wa taala te wéetal ko te xam ni yàlla tabaraka wa taala mooy borom asamaan ak suuf di borom penku beeg sowu bi di borom tey ak ëllëg di borom mbindeef yi ñu di ko jaamu moom képp te nee na wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun binduñu ñun ak jinne yi lu dul ñu jaamu ko kon lii nga xam ne ñu ngi koy nekk ci réew mi di ko di jéem a yàllal ay nit di fetteerlu di rëy-rëylu lenn lu ne ñu jéem caa dugg atte yàlla yi ñu wan ko ginnaaw di tiitaru ci ay mbir yoo xam ne ay caaxaan képp la kenn ku ne ñu lay jéem a yàllaal nañu bàyyi loolu te wéetal yàlla te wattandiku gaa yi nga xam ne dañuy fetteerlu di sànku ba pare di sànkaate yàlla nu yàlla musal ci ñoom musal ñu ci seenu njaboot seenu ay
yàlla nañ ci yàlla musal waaye yàlla nañu yàlla musal suñu njaboot ci seenu ay ñoomit yàlla nañu yàlla wërsëgal alquran ak sunna maanaam yeeñu ci allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والله أعلى وأعلم وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا ونسأل الله تبارك وتعالى الهداية والمغفرة